أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خدمه ذي الخبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant as-sayxul xadiim kaana lahu bi karamihi al-baaxil xadiim. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci jataay bu tedd bi nu yàlla boole muy jataayu wut aw yiw di ko jaar ci bunt yi nga xam ne yàllaa ko yombalal sayxul xadim bi mu ñëwee jamono ñu di ko jaar ci bunt yooyu te yàllay dalale sunu xel nun jullit ñi ñépp a ngi sonn comme ni ñuy sonne waaye ñun nag liñ ci yaakaar ñeneen ña yaakaaruñ ko ci. wala taxinu fi ibtigaai alqawm in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun wa kaana allahu aliman xakima. boo yaatalee tuuti sab tànk da nga gis jataay yu bari yu mel nii ay nit nefa lekk ak naan nefa waaye nag nun ñi ngi ci yaakaar loo xam ne ñeneen ñi yaakaaruñ ko ci muy ngërëmal Seexul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. di jiital nag sunuy nuyoo ci kilifa yi bu ñu tuddee Baye Serif Njaay mën naa jot li nuyoo bi mbooleem koo xam ne yaa ngi ci diiwaan bi di nuyu boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom la yàlla jiital ci kanamu mbooloo mi tàmbalee ko ci sëñ Xaadim mi daaneel kàddoom ak sëñ Ibrahim ak sëñ Amar Silla ak mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy isra ilmiyan diwaan bi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ziyaar bu baax a baax. donga bi nag donga bu xeebu la ñu koy wax Abdullahi Jóob xasida ji nag sama baay tuddewuma ko sëñ Abdullahi borom dër bi lañ ma tuddee waaye damay wax ni xëy na kenn ku ne àdduna option la kenn ku ne am nga loo opté waaye nun danoo opté bokk ci ñiy gëstu mbindum sëriñ bi di ko leeral di ko gën a yaatal comme ni ko Seexul Xadim waxe ca xasida laqad jaakum limaahin bashirin alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida saa rabbi gayru man faada bil waxyi warlu naa ci sama loxo yi man Ahmadou Bamba ay bind yoo xam ni ay njariñ a nga ca ku dul ab yonent boo jàppee da nga gindiku xoolal ni mu war maa la yonent yi gayru man faada bil waxyi génn na ci yonent yi waaye ku dul ab yonent boo jàppee da nga gindiku ginnaaw nag moom dafa ñëw jamono warlu mbind moomu kon ku ñuy tudde boroom xam-xam ci yoonu murit war ngaa warlu ci tasaare ko war ngaa warlu foo tollu ci di ko tasaare su ko defee ab donga la xam naa mën naa def bu gàtt rek sëñ Xaadim adaaful muridin wa axarihim waaw mooy Abdullahi Jóob rek mooy ki gën a ñàkk ci solo ci taalibe yi te gën cee ñàkk solo mooy sama jëmm ci. su ko defee tomb bii nag xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi dañ koy def benn muaarid benn exposé bu gàtt ndax tomb bu toll nii boo xoolee jamono yonent yi ba tey jamono yonent yi ba tey laa wax muy tomb bu yar ba tey ñu ngi koy lawlawee maanaam ba tey tomb bu yar ñu ngi koy lawlawee moo tax yonent bi ñëw moo tax yonent yi ñëw moo waral saxaaba yi moo waral taabiin yi
moo waral ba ci sunu yaakaar yi àdduna ak ju àllaaxira mooy as-Seexul Xadiim looloo ko tax a ñëw jamono. yar idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. as-Seexul Xadiim nee na ab yarekat bu ni ab yarekat la woote ko ba ñépp ñëw yarekat boobu kat dara wërta nekk yitteem lu dul ña ànd ak moom àgg ci yàlla te mucc ci seytaane. loolu dong la ñu doy ab sëriñ. ab sëriñ du événement du ay caméra yi dar la du mbooloo mi dar la lekk geeg naan gi bari ngay jëfandikoo ay tur déedéet. Sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ dëgg la yitteem ci ay taalibeem mooy mu yar leen bañ àgg ci yàlla te ñu ci seytaane. te bi muy feeñ Mbàkke Kajoor baat bi mu waxoon Sëñ Xaadim wax na ko bi muy woote yoon wi booba mi ngi am fanweeri at ak ñett bari na fii ñu ko mag. Sëñ Tuubaa bi muy woote yoonu murid 33 ans la am fii bari na ñoo xam ne fi ne mënuñoo jiite daayira boo leen dénkoon ab daayira stress moo leen di jàpp waaye xool leen Seexul Xadiim bi muy woote yoonu murid 33 ans la am loolu am na luñ ciy jànge bi muy wax amarani rabbi bi an usarriha fa innani malazun wa mafzau wa man araada al xayra fi kilta daarayni fal yalus biya. yàllaa ma jox ndigal ni ma naa xaañ ca kaw naa wax ca kaw ñépp dégg. ab wéeruwaay laa ab làqukaay laa ku bëgg yiwu àdduna ak wa àllaaxira ñëwal jaayante ak man. jaayante googu mu woote nag ngir defar nit ñi la. kon yar baat la bu yaatu buñ ko doon jàngat ci gàttal aslul kalimaat yi ci waxinu arab at tarbiyatu min rabba yarubbu at tarbiyatu min rabba yarbu at tarbiyatu min rabba yarba. yar mooy baat bi mi ngi jóge ci defar dara wala soxlawoo dunduk loola soxlawoo ak dundam wala tàggat ko ba boo xoolee sax baat bi rabba faw boo nee rabb da nga am loo ci teg ndax di nga indi xumaasiyu bi ni rabbul bayti waaye boo nee rabb kese dafay delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala. kon yar mooy li gën a yaatu tey niñ ko jàppee njàngaleem kese. at tarbiyatu ashmalu min at taalim li anna taalim janibun waxidun min at tarbiya. yar moo gën a matale jàng ndax jàng ab xaaj la ci biir yar. loolu ñépp a ko xam. Sëñ Tuubaa sawra bi mu njëkk a def muy révolution bi mu njëkk a def mooy bàyyi njàngaleem kese. loolu ñépp a ko xam. njàngaleem kese nag la wax waxul bàyyi jàngale kese ndax fi mu ne yàlla jox na ma ndigal ni ma naa yar te bàyyi jàngale kese fa mu sancaat daaraa nga fa. loolu mat naa bàyyi xel waaye bu ñu bëggee gëlëmal gone yi tàyyeloo leen ci xam-xam dañ ñaan leen Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daa tas daara ji rek toog na fi. te fekk maam Cerno Birahim radiyallahu anhu Seexul Xadiim nee na ko naadaytuka al yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfa'uhu tafhimu. yow Ibra Faati maa ngi lay xamal ni képp koo xam ni boo ko xamalee mu jëriñu na nga ko xamal na nga sol saw daal te xamal ko ndax dañ maa tuumaal ci ni damaa fay taalu daara. dañ ma cee tuumaal te tey am na murid yoo xam ba tey dañ cee tuumaal Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa musta fay taalu daara. yar boobu nag mbokk yi moo gën a matale am jàng ab xaaj la ci biir yar. Sëñ Xaadim wax na ko boo xoolee tey jafe-jafe bi njëkk a am nun mooy dañoo jël mahamu tarbiya maanaam dëgg-dëgg yar ñu jagleel ko jàngalekat yi kese. jàngalekat yi kese lañ ko jagleel. kooku bu ñëwee rek am na benn programme dina ñëw fexe ba taxqiq ko ci xale bi mu dem yoonam. xale bi na muy dundee na muy waxee na muy jàppee na muy jullee ay teggin xamu ca dara. su ko defee mën naa dem ba am bac wala mu dem ba nekk kilifa waaye daanaka du xam dara ci diineem. lan moo ko waral mooy dañoo jël jëmmi jàngale kese jàppe ko yar fekk gën naa yaatu loolu. dina am benn jàngat bu gàtt bu ma def ci tënk waxtaan wi ndax duñ ko may ñu di ko yaatal. ma jàngat wane yarub lislaam ni muy defee jeexital ci yeneen yar yi. man jàngat naa waa xarb
waa xarbu mooy occidentaux yi seen yar lu demee ni France ak seen système éducatif yi ak ya ci aju ñoom suñ la jàngalee dëgg te jaaroo ci tarbiya soo moytuwul doo gëm kumpa ñoom seen yar amul kumpa bokku ci loo wax dañ naa la science ndax science indi na ko lu concret lañ lay wax fekk am na loo xam du lu ñuy téye ci loxo dañ koy gëm ndax kumpa la alif lam mim dhalika al kitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghayb waa xar ba nag bu ñu la yaree dëgg doo gëm kumpa googu te ku gëmul kumpa sa njulit mënta wér kon ñoom ci loolu lañ la yar mooy xar bi ma jàngatee waa Amérique seen yar li ci ëpp doole mooy nit ki na fexe ba am xaalis sëñ bi wax na ko time is money bañ na ko ba looloo waral seeni pen dañ koy fay ñoom seen réew àgg na foofu bu ñu la jàppee ci yenn yi pen bi da nga koy fay parce que kon ñoom dafa mel ni xaalis lañ gën a jiital yàlla bi ma jàngatee Asie yu mel ni Japon Chine ñoom danañ yar seeni doom ci xereñ itqaan muy technique loolu lañ leen di yare ñoom am nañ ci sens parce que tey bokk na tey lii leen gën a may développement mooy xam-xam boobu technique bi ma jàngatee ci Inde ñoom dañuy yar ci matériel ñoom dañ lay yar ci matériel sa xol day bëgg matériel moo waral nga gis fa ñu dem bay jaamu ay étage bi ma jàngatee ci culture arabe ak culture l'islam daa bokkul nun dañ koy jaxase dafa bokkul dafa mel ni penkook sow ñoom dañ lay yar ci wàllu way ak art ak dessin arabe loolu la xamoon bu njëkk avant yonent bi di ñëw was-su'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun loolu moo amoon moo tax yonent bi sallam ñëw dib arab yàlla jox ko alquran joo xam ni qur'aanan arabiyyan la ba mujj gi daf leen a jommal wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli kon loolu moo amoon léegi nag bi ma jàngatee Afrique ñoom dañuy yar seeni doom ci mystique ak ndomba ak ay xaawaki pitaaw loolu mooy yaru Afrique kenn ku ne jàpp nga ni li lay may ci sa àdduna mooy da ngay takk ba fii wala ngay sangu bañ na ko ba concours yi sax dañ naa la affaire yi jàng du ko maye demal wuti ab sëriñ rek mu fexe ba samp la fexe ba xirtal professeur ba wala ka lay may note mu defal la 10 wala 20 fekk loola du xam-xam mais lan lañ ñu gëmloo ñun maanaam saafara ak pitaaw ak ndomba loolu lañ ñu gëmloo ñun kon Afrique moo ci gën a tardé kon ndax ñeneen ñi sax danañ mën a jariñu ci àdduna waaye Afrique moom amul benn njariñ moom léegi nag lan moo war a indi masaakil boobu maanaam loolu lan moo ko mën a xàll solution boobu lan moo ko mën a indi mooy dañuy ñëw ci yarul islaam dafay ñëw fexe ba nga xam yàlla mu fexe ba xam li tax yàlla indi la ci kaw suuf mu jàngal la ko ba nga mën koo jëfe mu jàngal la ni la àdduna kenn waru koo ràppal àdduna du kër gu ñuy ràppal dañ koo war a dundal su ko defee da ngay daal di boole àdduna ak alaaxira wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya loolu tax na sayxul xadiim mboolem ñi mu àndaloon ñu naan mag ña génération bi la rek waaye Sëñ Tuubaa man ci sama gëstu ci sama jàngat maa ngi jàngat téere yi fi gën a siiw ci yoonu murit mag ñi àndoon ak ñoom li ëpp ci samay jàngat gën ngaa bari 40 ans lañ yam ay 35 ans nga daan dégg 40 ans mais Sëñ Tuubaa daanaka mag mu ànd ak moom am juróom fukki at amul woon ay ndaw rek àndoon ak moom mais kenn ku ci ne fexe na ba def la nit nga nite li tax yar mënta ñàkk dafa am nit lu ñuy wax naaxiya xayawaani yàllaa ko binde nit muy dafa am wàllu bàyyi ma bu rekk ci doomu aadama xaja ngi ci moom dégg nga luy fàddee ngi ci moom raba ngi ci moom mbaama ngi ci moom léegi yar bi mooy mëdd loolu mooy équilibré loolu mën naa koo misaal ci misaal mu gën a gaaw xam ngeen régulateur ci dynamo oto régulateur mooy tax batterie bi du chargé lu ëpp di toj régulateur mooy tax batterie bi maanaam courant bi du faible régulateur ci dunduk doomu aadama mooy yar mooy tax sa dund équilibré wu wala takun mufarritan
aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. kon mbokk yi yar boobu nga xam ni mooy li mënta ñàkk ci dundug doomu aadama. benn waykatu arab nee woon na maa wahaba llaahu li imri'in afdalu min aqlihi wa min adabihi huma jamaalul fata fa in fuqida faqadahu lil xayaati ajmalu bi. yàlla joxul nit lu gën xam-xam ki teggin. gis nga xam-xam ak ay teggin ku ko ñàkk nga li gën a rëy ci sa dund. maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu feelu ko laysa al yatiimu bi sababi abawayhi innama al yatiimu man adama al ilmu wal adab. njirim du doom du ñàkk ñaari waajur. ñu ne ko Fall kan mooy njirim mu ni njirim mooy doom ju ñu jur jàngaluñ ko xam-xam yaruñu ko ci ay teggin. kon moom bu ñëwaatoon maam Cheikh Fall tey li muy recensé ci ay njirim kenn du xam nu mu toll te ñépp moom la ñuy tuddoo. kon ma gàttal wane ni daal waxtaan wi buñ ko toppee day nekk xuquuq jilaalaat yu gudd ay nuqaat yu bari di ci jóge waaye xëy na danañ ko ubbi rek su ko defee boroom xam-xam yi fi ne ak bindkat yi ak jàngalekat yi ñu jéem koo yaatal. waaye daal nañu xam ni avant ñuy wax plan émergence dañuy wax un Sénégalais émergé. nit ki bala ñoo wax réew mi ay plan ñu ngi leb ay 7800 nangam milliards di ko indi ci réew mi loo ciy dégg naax saay lan moo ko waral parce que dañoo fekkul ñu émerger ci wàllu jikko ñu dénk leen ko. moo tey bu ñu fi indi woon 1 milliard de dollars bu ñu ko tegee ci seen loxo ñu naax saay ko. ma tax benn waykatu arab nee na boo bëggee xam am réew ëllëg bul xool ci pétrole bi bul xool ci gaz bi mu ne xoolal ndaw ñi. nu ndaw ñi mel bu ëllëgee ni la njaboot gi di mel ni la génération bi di mel. kon nag mbokk yi nu xam ni yar mënta ñàkk. Seyxul Xadim nag yaram ci ñeent yi la ko tegoon. ku xam baneen nag na ma ko wax ndax man damay gëstu rek ku fi jóge te xam baneen ci ñeent yi may wax na ma ko laabiire ma gëstu ci ndax lépp lu may wax dama koy jël di ci bind te su ma ci noppee dama koy mool ay téere. ndax dama bokk ci ñi jàppe sëñ Tuubaa projet de société pas sëñ Tuubaa jàngi kese wala ay daje nit ñi lekk soos nit ñi ñibbi nga sol say bayalaat non sëñ Tuubaa romb na foofu. sëriñ Tuubaa projet de société la xeet bu bëgg a développé bu jaaree ci ay xalaatam dem waaye ñun cat danoo jàpp ñun dañuy soo rek toog ci tànt yi caméra yi dara la ngay wax rek yow lu yóbbu sa poos rek sëñ bi lii mais nañ ñëw ci sëñ Tuubaa ak société. nañ ñëw ci sëñ Tuubaa ak économie nañ ñëw ci sëñ Tuubaa ak li ñuy wax al adalatul ijtimaaiya justice sociale gëstu naa ci li ci sëñ Tuubaa liggéey kenn xamul lu mu toll. justice sociale gëstu naa ci li ci Seexul Xadim liggéey kenn xamul lu mu toll waaye murid yu bari loolu yitteelu leen. waaye ñeent yi laay wax nag ku fi jógee na nga gëstu sëñ Xaadim sëñ Tuubaa ñeent yi la indi mabaadi yi mu fondement yoon wi lii la mabaadi yi ban moo ci jiitu. mooy yar am xel ci xam-xam ak gëstu loolu nangu nañ ko sëñ Tuubaa mabaadi yi bi ci jiitu la ay principe am li ci jiitu mooy yar am xel ci xam-xam ak gëstu xel dara mënu koo yar lu dul xam-xam ak gëstu kon benn ngi noonu kon moom ndeke ñi mu àndal daf leen a yee sëñ Mbàkke Buso sëñ Abdourahmane Lo sëñ Masamba Diop Sam ñoom daf leen a yee kon yar na seeni xel ci xam-xam ak gëstu ndax nit ki buñ ko jàngalee ba yee ko li ci bari doo ko gis muy dugg ci yenn yi xool leen ci tali bi ñiy topp gaa yi jëmul fenn ndax da ngeen a gis kuñ jàngal yar ko déedéet du ngeen ko gis amuñu jot gi sëñ Fallou daana wax ne waa ji ku yeewu yiwi ko waay waay ku yeewu yiwi ko waay ku yeewul ci gétt gi nga yeewe ba dee waay ku yeewu yiwi ko waay wax na dëgg nit mënoo koo yeewi ci gétt gi te yaroo ko muy benn yar am xel ci xam-xam ak gëstu ñu jàpp beneen bi ci des mooy yar ak ruux ci jaamu yàlla yar ak ruux ci jaamu yàlla ab murit ak ruuxam fu mu toll da ko war a tàggat ci jaamu yàlla lii rek laa àndeeg sëñ Tuubaa muy ñaar ban moo ci topp yar bakkan ci nangoo toggoo coono xool leen sëñ Mandumbe xabbaan ku ne xam na ni mu ñemee woon coono sëñ Tuubaa wulli seen xol yi
dara yëngalu leen ñoom dara yëngalu leen. bi ci des mooy yar aw yaram ci nangoo liggéey ba mën a sukkandiku ci sa bopp doo sukkandiku ci kaneen. murit du nekk dépendant wàccandiku rek lu ñu wax nga ni sëñ Tuubaa amul morom ñi naan toog muy dox ñi naan sëñ Tuubaa ma embauché ñi naan sama lépp a ngi dox déedéet. yar aw yaram ci nangoo liggéey ba mën a sukkandiku ci sa bopp te doo sukkandiku ca kaneen. sëñ Mor Kayre nee na sëñ Mor Kayre xam ngeen ko kuy sàkku àgg ak ngërëm liggéeyil liggéey du war saadix dee leen liggéeyi liggéey du rusloo képp kuy sellal ndigal da koy kawel mu yor melaw ka koy digal fii ku fi raw maasam liggéey la ko rawe ku weddi li ndaw la lu am lu gëne kon ñeent yooyu rek laa doon indi ci wane ni Sayxul Xadim foofu la teg ay principe am ci wàllu yar ñi ngi jégglu bu baax a baax di ñaan ci suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu lu ci jub mbaaxuk yàlla la lu ci dëng gàtt xam-xam ak néew gëstu la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.